li ñaaw na lu gën a ñaaw lii lu gën a salte lii lu gën a bon lii ki njëkk a publier vidéo bi maanaam xale yi nga xam ne ñoom dañuy topp live yi di wër live bu ñu dem taxaw fa tuuti xaar nga wax benn mot bu juum wala nga def benn fraction rek ñu ne ko copie yóbbu ko ki njëkk a dugal vidéo bi moom leer na ma ne mu ngi Sénégal bu ngeen ko porté wul plainte ndeg image u xale bi réew moo xam ne seen yoon nekkul ci image u xale man papa ji sama yoon nekkul ci moom kiñ wëccee xale bi ki ko doon téye sama yoon nekkul ci moom mais seen aqulaa tàllaa bu ngeen xoolee xam ne kii bu doon dem bay def lu bon xam ngeen ne du ko defee ci live ngeen mettre ko mal à l'aise léegi ak waa kër ga mettre ko mal à l'aise ak xale bi ak papa ji vidéo bi di circuler xale bi war a màgg gis ko ëllëg ngeen di wax lu ñaaw naan làmb na ko def di n'importe quoi réew moo xam ne amul kenn kuy protéger ay xale léegi lii ba kañ ki njëkk a publier bi su ma ànd ak yow ci dara mais tey moom dama ànd ak yow à 200% wala 300% nit ku baax dëgg dafay rafet njort mais jarul wax ji di bari jarul wax ji di bari lu demee nii porter plainte rek wax ji jeex parce que ki njëkk a def vidéo bi xam nga xale yi lekkuñu naanuñu xale yi lekkuñu naanuñu lépp luñ am jënd nañ ko connexion topp live yi yow waxal loo warul wax wala nga juum rek yow juumal rek ñu ne ko copie yóbbu ko ci seeni panel ñoom ubbi nañ seeni page rien que pour di publier rek ay faayu jàmbur yow juumal rek mais comme doon yow it di yow téye xale muy bajantu ci sa kaw sa loxo di ko nabbi nabee nangam ak nangam lu ci jar kuppati yóbbu yow xanaa boo kuppatee parti boobu sax xam ne lii de bu ma ko publier dina bëri polémique wala lii de rafetul ci xale bi wala lii rafetul ci ki yor xale bi mën na jaxase kër gi tey imaginel papaay xale bi génnoon waxee neneen wala mu defee neneen nga yàq kër googu ñoomi neen ña nekk ci kër ga nga mettre leen ñëpp mal à l'aise ndeg lan bëgg ay vues bëgg ko la seetaan may baaf non laa Léon yeggaguñ si traître mais discours am man moo ma jaaxal ñun ñii ñëpp yéen xam ngeen ay wil mi nekk si suuf ay ñoom wil ay ñoom grand ida ay nit yoo xamante ne ñu ngi xeex chaque jour si panel yi si reddition des comptes di expliquer askan bi ne reddition des comptes bi yoon la loi moo ko wax rapport yi c'est des corps de contrôle ñoo koy def di leen jox crédibilité mais suñ demee ba Bassirou Diomaye le président de la république nga xam ne moom mooy le clé de voûte des institutions moom su demee ba naan ñoo rapport IGE bu épinglé Aminata Touré moom rapport bu ñu commandité la mais pourquoi pas tous les autres rapports duñ ay rapport commandité le président de la république moom su amee sañ-sañ ne rapport bu épinglé Mimi Touré rapport bu ñu commandité mais tous les autres ñoom aussi